jeunes yaa ngi fi bëri naaxu jeune am ñoo xam ne bu ñu xëyee ataaya la ñuy teg seen bundu kër amuñu lu ñu liggéey te da ngay gis ndaw suy liggéey fii ndaw buy liggéey teg fenn taabal di liggéey wala dara ñu ñëw jëlee la fi naan la ay defoo lii defoo laa defal lii parce que fii nii xam nga rek Sénégal moo metti quoi dafa metti te day gën a metti lu ma la wax moo am waaw parce que fii bëriwul liggéey te fii da ngay liggéey sa morom soxorante bi daf fi bëri non du loolu sax kenn ëpp ñu ko doole de ëpp ñu ko doole dàq ñu ko bëri gën ñu ko seesaay gën ñu ko saay-saay waaw lamb la rek lamb moom bis boo waree daanu moom cuune ngay doon quoi mais jéen man góor na alxuraanu ko de musuma xalaat sax Fils de Balla mun na ko daan lamb moo demee noonu quoi boo waree daanu moom da ngay daanu noonu la fa demee mais jéen champion la mbër kaamil kenn dàq ko bëri kenn ëpp ko fit man la Caatu Kayre écurie Soumbédioune waaw Caatu Kayre ñëwoon fii tey yaakaar naa seen écurie bi lañu jàkk ñoom sax waaw fekk ñu fa kenn ñu ñëw fii tey yàlla dogal ñu fekk la fii dëgg la waaw di la laaj tey lamb ci actualité lamb waaw écurie bi tey moom xam nga samedi la quoi du ñu entraîné waaw loolu la quoi waaw moo tax ak ñëw leen tey waaw moo tax tey du ñu entraîné man samedi bi nii sax dama war a bëri le 15 moo tax mu ñëw xaw a échauffé wu nii rek loolu moo tax waaw le 15 février maa war a bëri benn boy bu nekk Pikine tukkal waaw waaw incha allah waaw non pare nañ lépp pare nañ si bëreeg si xeex yëpp lu mu andi rek bu ñëwee fekkoo fi waaw incha allah waaw noonu la te looloo am sax waa Pikine moom du ñeexu ñebe de waaw ñun xam naa ay batan seleñ ñun waaw bu ñëwee rek fekkuñu fi ngeen dugg si waaw jàmbar noonu la fa demee quoi waa léegi seen écurie bi aussi actuellement seen teneur bi waaw bu mel ni dafa nekk ci ay moment yi nga xamante ne dañoo xaw a difficile waaw mais parce que ñaari combat yi mu mujjee am yëpp yaakaar naa dafa am défaite dëgg la làmb di dundee loolu yéen waaw di ko sante yàlla rek xam ne làmb moom nattu mooy teg ñëpp nattu quoi waaw di ko encouragé di xam ne lii làmb la rek boo waree daanu moom kenn mënu si dara làmb moo demee noonu bu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam rek ndax ku baax la jéen suñu grand la suñu lépp la ñu ngi si ginnaawam moom rek la ñuy topp waaw làmb moom moo demee noonu quoi boo waree daanu moom ñëpp dañ lay kii quoi lu ne ngay dégg mais na ànd ak muñ rek xam ni yàlla la quoi bis buy ñëw day neex quoi te loo gis day jeex ñu bëri naan jéen ñi ñu koy jox dañ ko ëpp doole genre warul dugg foofu genre non du loolu sax kenn ëpp ñu ko doole de ëpp ñu ko doole dàq ñu ko bëri gën ñu ko seesaay gën ñu ko saay-saay waaw lamb la rek lamb moom bis boo waree daanu moom cuune ngay doon quoi mais jéen man góor na alxuraanu ko de musuma xalaat sax Fils de Balla mun na ko daan lamb moo demee noonu quoi boo waree daanu moom da ngay daanu noonu la fa demee mais jéen champion la mbër kaamil kenn dàq ko bëri kenn ëpp ko fit barke yàlla préparé nu mu war a préparé def na nu mu war a def yëpp yàllaa dogal moo may Fils de Balla yàlla na ko ndam li jik xañ jéen bu ñu amaatee combat yàlla na ko yàlla may ndam waaw loolu la quoi ñu gis ne jéen aussi position ci lamb ji dina xaw a doy waar tuuti ndax am na ñi nga xamante ñu ngi si suuf ñu ngi ñëw waaw moom am na ñaari défaite yi nga xamante ne dafa tëggaloon est-ce que moom pour mu amaat combat dina yomb si non promoteurs yi ñu ngi fi bu bëggee am combat rek incha allah day am lu jot day yomb quoi promoteurs yi moom xam nañ fu ñuy def seen xaalis lamb la nag mais promoteurs yi ñu ngi fi ñu ngi wax de ku mu war a bëre rek incha allah di ngeen bëre te nañ ko xaarte bu ñëw ak doole lay ñëwaatee si kàttanu yàlla bu ñëwaat moom ak doole lay ñëwaatee incha allah. waaw Caatu Kayre Diène Kaïré jóge ci défaite. waaw yow nga nekk Thiat. waaw si war a ñëw foofu ci làmb ji war a bërewaat. le 15 incha allah le 15 incha allah. waaw loolu nekkaat aussi beneen combat bi nga xamante ne yaakaar naa defi nga wala relevé foofu. waaw est-ce que loolu diisul ci yow wala. non man làmb du diis si man. man moom làmb moom du diis si man du ma yenn bis. damay bëre sax di ree. waaw làmb moom diis si man moom. parce que kaf la ku daanu rus. mais du loo xamante ni man dama koy yenn ba mu teg ma pression boo xamante ni du ma lekk du ma naan wala dama koy xalaat. mais seen écurie bi moment yi mu nekk tey yow nga am combat. waaw relevé défi bi gars non damay daan si kàttanu yàlla. incha allah man moom daan laa xam. waaw incha allah si kàttanu yàlla. damay sol sama moyen jaraaf yóbbu ko jëli ji ko ñëwaat indiwaat ko jaraaf. si kàttanu yàlla. macha allah waaw. naka nga gisee lamb ji actuellement daa mel ni fan yi wax ji bëri na mbër yaa ngi tëkkuwante genre gauche droite ñoom mbay gi fii. ñoom guy gi waaw mbër yëpp Mor Kankang gars yi ngi wax lu nekk ñoom Pokola genre waaw mais xam nga làmb coow la làmb coow moo koy dundal làmb bu amul coow du dara làmb coow te nee nañ mbër moom da ngay làmb lañ wax kuy làmb da ngay dem pour làmb tuji boo demee boo dajee rek am te xam nga fii moom munoo mbër yi moom dañuy ko xasante ku nekk naan sa morom ragal nga waaw mais ku si nekk xam nga sa morom fu mu mënee ak nu mu mënee ak ku nekk nit ku ne xam nga ku la mën waaw ñoom dañuy tëkkonte rek
waaw ñoom seen tëkkonte ñoom mun nañ tëkkonte quoi mais ñoom nañ ñu xaar ñun goney Médina ñun xale Médina nañ ñu xaar ñun suñu yoon nekkul si ñoom man Médina ñooma ñor quoi ñoom Diène Kairé Gris Bordeaux Ibou Afia Bébé Diène waaw di leen ñaanal ñoom ñëpp képp ku si am combat yàlla may la ndam waaw di ñaanal déranger ndam bi mu jugee nii yàlla may ko yàlla na ko jig mu amaat yeneen combat amaat yeneen victoire waaw mais affaire Médina affaire gars yi wax yooyu noonu moom yooyu ñoru moom man Médina mooma ñor Fass Gueule Tapée Grand Dakar waaw Soumbédioune mais mu mel ni yéen seen côté bi dafa xaw a daanu ci làmb ji gars yi dañ leen non dara daanu fi gis nga àdduna benn affaire rek la yàllaay xëy jëkki saa xorom jël xoromam rek wis ko fenn waaw ku ayee rek nga wal sa moome waaye bu ñu ayee rek dinañ xam ni moom waaw ñu ayee nañ waaw ku ayee rek wal sa moome waaw ku nekk ak sa tour quoi waaw ñoom ñoo ayee nañ al sa moome natt la rek ñun buñ teggee ñu xam ne ñu mun a teggi nan noonu la fa demee quoi macha allah waaw nañ ñu xaar rek ñun ñu ngi ñëw waaw yéen a ngi ñëw waaw njaago yu mun a lekk mbaam yi waaw ñoo ngi ñëw njaago nga njaago yu mun a lekk mbaam déggoo lu ma la wax dégguma loolu de nee leen bu ñu ñëwee nee leen bu ñu ñëwee dinañ xam ne njaago yu mun a lekk mbaam a ngi nii waaw dañuy faxas yoxos rek ñun waaw laa tengeer dël waaw man la tenge mais champion daanu ma la gis waaye daan naa dégg sa tour nag waaw gis nga maa ngi nii de bilaay lamb xam nga rek booy dañu ragal ko waa duñ jël man du ma gaa am combat quoi parce que dañu naan caat dafa tàng wala dafa lii nañ jël ñu bëre man ñoo samay morom man fii ma toll nii waroon naa dépassé fii quoi parce que booy waroon nañ ma jël yaa mais booy dañuy moytante lamb ji nañ bàyyi moytante yi ñu jël booy ñëw ñu bëre ñun ñëpp ku si nekk xam nga sa morom waaw noonu la fa demee quoi. waaw promoteur yi léegi aussi du mel ni aussi ku am mbooloo rek la ñuy wër quoi. waaw mais promoteurs yi waaw di leen wax rek xam ne lamb la quoi te dëgg la quoi boo nekkee promoteur yor sa xaalis waaw da nga koy def foo xam ne da nga siy génn quoi man ànd naa ak ñoom quoi parce que lamb dafa metti quoi doo jël sa xaalis financé ko ut say sponsor ut say lépp tëgg ñoo xamante ni kenn du ñëw wala combat yoo xamante ni du neex waaw. kon boo yoree sa xaalis da nga koy def foo xamante ni da nga siy gis sa bopp quoi parce que Sénégal lañ nekk nit ku nekk war nga mun liggéey loo xamante ni da lay indil njëriñ ëllëg quoi waaw moo tax ñoom lu ñuy def quoi man amul lu ma si blâmer quoi parce que ñoom ñoo liggéey seen xaalis ñoo xam fu ñu koy def quoi noonu la fa demee. situation dëkk bi ñu dugg tuuti ci actualité dëkk bi. aussi waaw parce que boo nekkee mbortam war nga am xalaat ci dëkk bi. waaw dëgg la temps bi génn barki démb ci lundi bi. waaw mu ne dëkk bi dina métti dina gën a métti te moment yi ñëw loolu nekk li nga xamante dafa jaaxal nit. waaw te day gën a métti sax de. waaw te day gën a métti. waaw day gën a métti. waaw loolu parce que xam nga lu tax day gën a métti. Sénégal jeunes yaa ngi fi bëri fi naaxu jeune am ñoo xam ne bu ñu xëyee ataaya la ñuy teg seen bundu kër amuñu lu ñu liggéey te da ngay gis ndaw suy liggéey fii ndaw buy liggéey teg fenn taabal di liggéey wala dara ñu ñëw jëlee la fi naan la ay defoo lii defoo laa defal lii parce que fii nii xam nga rek Sénégal moo métti quoi dafa métti te day gën a métti lu ma la wax moo am waaw parce que fii bëriwul liggéey te fii da ngay liggéey sa morom soxorante bi daf fi bëri looloo fi gën a bëri loolu moo tax Sénégal doo comprendre quoi wóor na yàlla fii da ngay gis boo yu bëri yoo xam ne ñii amuñu jabar am nañ jabar am seen ay doom bu ñu xëyee amuñu lu ñu joxe nañ gëstu jeunes yi quoi noonu la fa demee quoi bilaay gouvernement bi président bi aussi lan nga leen di wax boo amoon ay conseils yi nga xamante ne waaw ñu jàppale ndaw ñi rek ubbi ay affaire yoo xaase ni xale yi jël booy ndaw yi ñu jëm joobi liggéey jigéen ak góor nag parce que Sénégal dañoo toll si loo xamante ni du góor ka say def na jigéen ñi jug góor ñi jug ñëpp ñu takk suñu digg dem liggéey ji jàppalante waaw parce que famille ñaara koy doxal quoi noonu la fa demee ñu gëstu jeunes yi rek quoi man loolu laa leen mun a wax quoi waaw jërëjëf champion nice gars kontaan naa si merci